wa taala noo ngi toroxlu fi kanamam di ko jéggulu te di ko ñaan mu defal nu ay tawfiq noo ngi nuyu mboolem ñi nekk ci jataay bi di tàmbalee ci nuyoo bi jawriñi yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaqa atalallahu baqaahu noo ngi teg ci nuyoo bi jawriñi kër gi ñu nekk muy sëriñ Maam Moor moom sëriñ Murtada di ñaanal sëriñ Murtada sun borom dolli ko yërmande te dolli ko gërëm te liggéey bi mu leen àggal liggéey lislaam suñ borom nangu ko te ful ko noo ngi jaajëfal mbokk yi di nuyu mboolem ñi fi teew ci jataay bi sëñ daara yi ak soxna daara yi ak jàngkati alxuraan yi ndongo yi ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi jàpp ci daara ak luy jëme kanam daara noo ngi sant suñu borom tabaraka wa taala ci liggéey mu màgg bi nga xam ne jamono yëpp ñu ngi ci woon ca markaz ar riyaada taxawaloon ko jamono yi yëpp ñu doon ko amal di ci defal ay tàggat jàngalekati alxuraan yi bañ agsi ci bis bi nga xam ne ci lañ leen war a jébbal seeni shahaada yiñ jële ci takwin boobu takwin nag di lu am solo loo xam ne dafa jaadu ci ab jàngalekatu alxuraan mu jéem koo def naka jekk sun mag ñi ñu ngi daa jàngale alxuraan di ci def ay liggéey yu am solo di ci génne ay meññat yu am njariñ lool ànd ak jamono ji di dem xam-xam yu bees di gën a génn ba ñu gën a xam anami jàngale ak yoon yi nga xam ne mënees na ca jaar ba jàngal gone gi ca du yàgg te du metti waaye it nga xam ki ngay jàngal mooy kan ak lu bari ci lim làmboo xëy na doomu aadama ne su koo xam waaye nga xam lu bari ci lim làmboo loolu moo doon solos takwin bi tàggat googu nag muy lu am solo loo xam ne léegi tàmbali naa yaatu ca taxul mu doy sax nag ndax njàngalem alquran moo tàmbalee yaatu ñi ciy jàngale it di gën a dolliku ñenn ñi di doon ñu bees ci liggéey bi mu aaje ñu ci tàggat ñi jàngalekat yi wax dëgg ci dëkk bi am na fi ay kuréel yu am solo yu ciy taxaw niki markazu riyaada bi taxawaay bu rafet bi nga xam ne mi ngi koy def di tàggat ndaw ñi di leen wan yoon wu ñuy mën a jaar ba seeni njàngale jëm kanam waaye buñ noppee mu jox leen leneen lu ci dolli ko muy shahaada boo xam ne fuñ ko wane danañ yëg ne kii jaar na ci ab formation te loolu jamono ji soxla ko lool kon am na ay kuréel yu koy def ci dëkk bi ñu mel ne waa Touba ca kanam danañ ko faral di amal niki noonu markazu Iqra yaakaar naa alxames ji weesu rek amaloon nañ ab jataay bu mel nii te suñ mbokk sëñ maam Sëriñ Dia doon ko amal muy markas bu am solo moom itam di taxawaay yu rafet ñu ngi koy jaajëfal waaye markas bi it di markasu ar riyaada te sunu mbokk sëriñ Modou Kara Diop
jiite ko moo ñim ko àndal ñu am ci taxawaay bu am solo boo xam ne ñi ngi ko doon taxaw boobu ba léegi. markazu Iqra nag fekk ci taxawaay yi mu doon def ba mu yegg alxames ji weesu markazu Riyaada mi ngi ko ci jaajëfal ndax ñoo bokk liggéey bi. ñi ngi jaajëfal sëñ Maam Serigne Dia ak ña koy jàppale ci liggéey bi di ko xamal ne ñoom ñëpp ñoo bokk yoon wuñ bëgg sóobu te mooy luy jariñ daara lu koy jëme kanam. kon markazu Riyaada bii yàgg naa taxawal barab jataay yu mel nii, daana ko amal ci yenn jataay at yi weesu. am xaliya bee nekk mbusoobe suñu xaliya bee markazu Riyaada bi defaloon na leen ay jataay yi tàggatu formation yoo xam ne foofa la leen fan fekk dafa leen ko muy ab diir bu yàgg toll ci 3 weer bañ nappee it mu jox leen seeni shahaada. tey jii it mu amaloon ab jataay tàmbalee ko ci fani weer yee weesu amal fii ñaari jataay waxtaan jël ñaari tomb yu am solo muy turuq tahfiz ak ilmu nafs at tarbawi ci la doon tàggat jàngalekat yi ci ñaari fan jataay yooyu. waaye ba mu ca jógee ci ñaari fan yooyee da ko doon wéyal ñu di ko topp ay duruus yoo xam ne dañ ko doon joxe ci internet bi muy en ligne. loolu it dañoo gis ne jamono ji laaj na ko léegi lu bari ci ay université yi ak jàngale mu assasa yu mag yi ñi ngi jariñoo wàllu technologie bi wàllu internet bi di ci jaarale seenum njàng ak seenum jàngale ci ñu bari ñu ngi ci jàng. ñu gis ne kon yoon la woo xam ne ndimbal la ñu war ci mën a jaarale liggéey bi. ànd ak ñi nga xam ne ñoo fa def ay tàggatu doon bokkoon ci formation bi am na ñoo xam ne dëkkuñu woon ci dëkk bi. loolu tax na di leen defal ay fan yu gudd dana xaw a metti ak ñoom. moo taxoon ñu tànn ñaari fan jataay yoo xam ne dañuy toog ak ñoom def fii ay muhaadaraat ak i waxtaan jox leen ay duruus ci fànn yooyu. bañ noppee nag bañ ci jógee kenn ku nekk delluwaat fa nga nekk, waaye ñu ko wéyal ci groupe bi ba alhamdulilah lu bari jàll na ci ñu jariñu nañ ci bu baax a baax a baax. bañ àgg tey nag ci bisu war leen a jaajëfal sant leen jox leen seeni shahada. kon xam naa ne jataay bi ni muy tëddee ngir njëkkante waxtu wi la ñuy njëkk a def mooy gën a mottali formation bi ci indi waxtaan wu am solo woo xam ne jawriñ ji nga xam ne yaakaar naa ku ko xamutit dégg nga ko ci fànn gi ci wàllu wii mooy wàllu daara ak lu koy jëme kanam. mu taxaw ci taxawaay bu am solo di ci jàngale ak di ci yeete ak di ci def joxe ay tawjihaat yoo xam ne buñ ko déggee danañu amal njariñ lool. suñ ko joxee mu def waxtaan wi insha allah ci mawdu bu am solo muy jafe-jafe wala yi nga xam ne taxaw na ci kanamu daara muy ay lu dëkk loo xam ne day taxaw mel ne dafa jàmmaloo daara dëkk ko nekk ci kanamam ca daara war a jéem a jàggati ko teg ne ak jéem a xool nu muy jariñoo yeneen ak yeneen loolu danañ ci ustaaz danañ ci indil topp waxtaan wu yaatu insha allah. muñ ca jógee nag danañ wéyal jataay bi jox sëñ Mouhamadou Kara Diop dana jël kàddu. sëñ Abdou Qadir Bousso moom mi nga xam ne moo doon coordonné jataay bi muy takwin bi moom itam dana ci jël kàddu insha allah boo koy waxtu bu mayee. waaye danañ jox kàddu it ci kenn koy xam ne day wax ci turu ñi doon tàggatu muy sëñ daara yi nga xam ne ñoom lañ defal formation bi dana am ko wax ci seen kàddu ak koo xam ne dana wax ci kàddu sëriñ bi su ko defee ñuy séddale shahada yi insha allah. kon bala ñu jox as-sayyid al-muhaadir dañuy jox
mbokk mu baax a baax sëñ Abdoulahi Guèye ñu xam nga gën xam ci sëñ Abdoulahi Yaqiin mu jiite daaray alquran daaray Maam Jaara Poroxaan 2 yaakaar naa ñu bari xam nañ ko moom la ñuy jox mu defal ñu ay leeral ci sunu sëriñ bii toog nga xam ne moo war a def waxtaan wi ñu xam mooy kan ak lenn ci tënk lenn ci ay jaar-jaaram insha allah suñ ca jógee nag daal di wéyal liggéey bi ba ñuy yëkkate jataay bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه mbokk yu tedd yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziyaara di jiital ci nuyoo boobu yi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal yàlla suñu boroom mu gën fi yàgg lool te gën a wér lool ñu ànd ak moom mbooleem naal boo xam ne naal na ko ngir lëggëg suñ Tuubaa rawatina ci lii nga xam ne mooy daare alquraan yi te tey jii rek nekkoon bis boo xam ne ci suba mën nañ ñu ëpp ci ñun te foofee ca lañ yendu di nuyu mbooleem kilifa goo xam ne mi ngi fi teew di nuyu oustaz Tahiru Fall mi nga xam ne moo fas yéene def waxtaan wi gannaaw taqdim bi ak taarif ko mooy kan daa mënta ñàkk waaye moom rek fii ba timis ba guddi li nekk ci boppam bii tam yéene koo jagleel ñi nga xam ne ñooy yëngu ci alquran sukkandiku ci expérience am waaye ci xam-xamam loolu rek xajul ci waxtu yi waxuma laa nag ñu ci tadaxul kenn di nuyu baax yi nga xam ne ànd ak ñoom muy sëriñ Maam Cerno Mbàkke nekk coordonnateur Madab teew fi en tant que coordonnateur Madab waaye teewal fi sëñ Cheikh Coro mi nga xam ne jotaay bii jotaay mu waroon teewee la waaye xëy na ay ngant te ci jamono waral te fekku ci biir dëkk bi mu ñëw teewaale ko fi di nuyu sëñ Maam Sëriñ Dia mi nga xam ne moo jiite markazu Iqra te lu mel nii fan yi rek mu nekkoon ci di ci def ab liggéey bu am solo dajale woon mboolaay ak jotaay bu toll nii lu mel nii mu amaloon ko gannaaw loolu mbokk yi ñu ngi nuyu ak di ziyaara baax Cheikh Mouhamadou Kara Diop mi nga xam ne moom suñu borom jagleel mu jiite liggéey bu am solo bii waaye ànd koog kilifa yi nga xam ne ànd na koog ñoom ngir ñu amal liggéey bu am solo bii nga xam ne day lu mënta ñàkk waa daara soxla ko lool yittewoo ko lool mbokk mi sànq wax na ko comme ni ñu xamee Touba Ca Kanam di ci def liggéey bu am solo waaye sëriñ Maam Sarja mu markazu Iqra di ko def markazu Riyaada bii nga xam ne si Mouhamadou Kara Diop jiite ko di ko def ñu jàpp ne am na yeneen ak yeneen yu war a taxaw def ko ngir yittewoo goo xam ne daara daf ko yittewoo ñun ñëpp ay sëriñu daara lañ moo xam ki nga xam ne day jàngale toog ci xalqa ngir dañ koo jël muy jàngale waaye wala sax ki nga xam ne dafa sanc daara gone yi mu yor xëy na baree guñu ba muy ut ku ko jàppale mu nekk ci di ko jàngale di nuyu nag boroom xar kanam yi tedd yi ma jàkkaarloo di wax ne jotaay bu sedd xol la jotaay boo xam ne dara gënta rëy nga ñëw teew ci góor yàlla yii Cheikh Mouhamadul Muntaqa sànq rek maag sëñ Cerno Mbàkke ñu ngi ci waxtaan bi ñëw ba muy wax ne na ñëpp jàngi muy gone muy mag na ñëpp jàngi te ñooñee ñëpp bu ñuy jàngi ci yéen ñii lañ jëm si ndax yéen a leen di jàngal yéen a formé ay imam yéen a formé sëriñ bi ñuy jox cër di ko fekk fam toog di ko màggal yéen a formé kay jàngalewaat yéen a formé ka jàng ba noppi dem di liggéey beneen métier bu ko soob yéen a jàngal ki nga xam ne dafa noppi di jàngalewaat xayrukum man taallama alquran wa allama yéen a ñi gën a tëdd ci kaw suuf mbokk yi loolu damay am mbégte ak fierté di ko wax inna lillahi ahlin qiila man hum qaala ahlul quran hum ahlullahi wa xaasatu loolu rek dafa seen xol bokk ci ñi nga xam ne ay ahlullah lañ waaye rawatina ñi nga xam ne suñu borom da leen jagleel boppam féetewoo ak ñoom mbokk yi njariñ bi nga xam ne thème bii ñu tànn di ko waxtaanee am na ko bokk nañ ci li koy firndeel bu ñu nee attahaddiyaat
almuasara waxtaanu ma ko oustaz bii moo koy waxtaanee moo tax du ma ci laal waaye xëy na damay ubbi rek ngir ñëw ci moom am solo gi mu am solo damay jàpp ne lii nii ñu def nii mooy njëkk ci former sëriñu daara yi bokk na ci lii dindi ci li nga xam ne mooy def face ak taxadiyaat yooyu te mooy lan ku ne xam na ne weesuwul taxadiyaat al muasara ban bët la nit ñi di xool daara fi ñu toll te mooy jàpp ne barab bu metti la ni ñuy jëflanteeg tout tànk yi dafa metti jàpp nañu ci nekk war nañoo xereñ wala xale yi di ñu dina ci daara yi dafa metti wala seen njàng dafa diire wala yu dul jeex te formation bi nga xam ne moom lañ defal si daara yi bokk na ci liy réduire temps boobu naka la ñuy fexe ba xale bi jàng ko ci diir bu gàtt waaye naka la ñuy fexe ba jox ko xale ni joxin woo xam ne dana ànd ak xereñte ba fitna du ca am waaye coono it joxe ko mën na bu dee amit mënut a ñàkk waaye du noonu lool par rapport ak bu njëkk wala lu jiitu nit ki di def formation pour jàngale amul benn métier bu ñuy jàngale te dudul ne ka koy def jaar na ci fu ñu ko tàggatee ba mu mën koo def jàng alquran man koo jàng ak man koo jàngale dafa am différence nit ki mën na ko wax xëy na waxin wu set ci làmmiñam waaye xikma bi mu war a àndal ci joxe ko mooy jël nekk ci dënnam am keneen ku ko jox loolu moom laaj na bu baax ak taxaw laaj na bu baax expérience waaye ak xereñte ngir nit mën ko def ci anam boo xam ne anam bu jàppandi lay doon waaye anam bu yomb lay doon kon mbokk yi damay faral di wax ne jàngale dafa metti ñun xëy na dañuy tuddee ay sëriñu daara dañuy tuddee ay mudir ndax gis naa ñu koy xàjjale en tant que ay boromi daara kon dañu am ñaari casquette yëpp casquette mudir waaye casquette nekk sëñ daara ndax il faut ñu xam ne mudir yi dañuy toog ci xalqa yi wala bu ñu tawul ci xalqa yi it yenn saay ña ngay téel xale yi nga xam ne dañuy jeexal ay isib ña ngay féetewoo xale yi nga xam ne seen ay jukki dafa diis masalan ñi tari juróomi isib bay waaj a mokkal waaye ña ngay nekk ak xale yi nga xam ne sax ay ijji lañu wala seen xel am na lu mu demee kon mu ne suñu cee génn xëy na dox nañ ba jamono nga gis ne ñu ngi jéem a am xàjjat la ci diggante mudir ak ab jàngalekat waaye ñun ñëpp ay sëriñu daara lañ mbokk yi formation ak xam naka la ñuy jàngalee dafa am solo goo xam dana muccal nit ki ci fitna dana muccal nit ki ci coono bu metti boo xam ne amaana ñàkk xam ab jaaruwaay moo waral mu koy dund ak xale bii mu jàkkaarloo waaye su xamoon jaaruwaay ba mën na am lii mu daj ko daj loolu formation moo ci dimbali nit ngir mu xam naka la ñu koy defee rawatina xale yi léegi yi nga xam ne dafa wute torop ak ñun ñii ñëpp ku ci nekk jamono yi ngay jàng la nga mënoon a dékk ñoom mënuñ koo dékk ci coono la nga mënoon dékk ci fitna ñoom mënuñ koo dékk ndax seen ay yaram lañatu ko waaye wér-gu-yaram bi lañatu ko kon formation day dimbali nit ñun nag xëy na xër gi ak bëgg gi doon nañu yóbbu ci ñu ciy dem mubasharatan ba'dal hifz nit ki day mbokk alxuraan jàng xam-xam amaan sax yenn saay du jàng xam-xam waaye bëgg-bëggam ak xër ak yittewoo alxuraan war a mën a day dem jàngale ji ko te it jàngale alxuraan laaj ay jumtukaay nit ki war a xereñe riwaaya bi muy jàngale ak riwaaya bu maa doon muy xafs muy warsh yamu ci xereñe ko waaye xam diine xam ay faraid xam sunna yi xam mandubaar yi xam mustahabaar yi xam waajibaar yi xam makruhaat yi xam lépp jekk ko ba nga xam ne xale bi muy jàngal sax war naa mën a gis ab aaya wala mu toll ca mu leeral ko aaya bii taxawaayu aaya bii dali jàll waaye war di mën a leeral ay masala waaye war di mën di waxtaan ak xale yi ci li nga xam ne moo jëm ci mbirum diine kon moo tax ab jàngalekat du n'importe qui rawatina jàngalekat alquran dafa war a am jumtukaay yoo xam ne moom la yóbbaale ci biir xalqa bi muy toog jàkkaarloo xale yi loolu dinañu dimbali yóbbuñu ci amaana li ñu doon jàkkaarloo ndax xale la benn da nga koy digal mu def léegi ba pare bàyyiwaat la nga ko digal da nga ko tere mu bàyyi léegi waaye dellusiwaat ci léegi nag naka ngay fexe ba lii muy def yëpp nga comprendre lan moo tax mu koy def ak naka ngay fexe ba mu taxale ko moom kooku boo jaarul ci jaaruwaay yii
wala nga jaar ci ba noppi sax bàyyi ci nga jàng waaye doxee neneen loolu it il faut ñu bàyyi ci xel mbokk yi ñun li ñu war mooy suñu duggee ci barab yu mel nii ngir bëgg a tàggat suñu bopp waajal suñu bopp par rapport ak suñu métier bi ñuy yëngu ngal la buñ jàngee ba nopp lañ ñu tegal suñu kanam ñu lii ku ko def am résultat lii ku ko def mucc ci coono yii ngal la bu ñu noppee ba jëm suñu xalqa ya nañ jëfandikoo loolu waaye buñ ko jàng rek daal koy bàyyi noonu kon loolu dana dimbali nit damay tënk rek xam naa ne ndax oustaz Tahir mooy ñëw pour li jëm ci loolu lépp pour leeral ko kon loolu day lu am solo loo xam ne ñu ngi leen ci sargal bu baax di leen ci tatagal di leen ndokkeel bu baax a baax a baax di leen sagoo di leen tiitaroo te xam ne yéen yéenay lépp ku dul yéen daal néewu ci dara bu ma ñëwee ci oustaz Tahir bi nga xam ne moo war a def waxtaan wi oustaz Tahir ku neex a xamle la doy na ci ñu ne boroom xam-xam la bu mag booy lim boroomi xam-xami réew mi jàpp ma ne war ngaa jiital kenn wala nga jiital keneen lu dina da nga ko caa teg wala nga bokk ci ña ngay jiital yamu ci raabita bii ñu xam daare alquran réew mi yépp tënku ci lu ci bari wala lu ci ëpp moom mii jiite woon amal ci liggéey boo xam ne liggéey bu ñëpp gërëm la wër ci réew mi xamle ko fu ne la ko waral ñu jiital ko it ay taxawaayam yu njëkk yu ñu xamoon moo waral ba lii juddoo ñu xam ne faw ñu teg ko ci loxo yi jëmm ju ñu xam mu xamle ko waaye mu àggale ko foo xam ne jàppal ne bu ca noppee keneen ku mu ko dénk kooku mën naa doxal te doo am benn gàllankoor kon ci loxo bii la jaaroon beneen bi mooy sa Tahir mufassir la mufassirul Qur'an koo xam ne téere bi yàlla bi waxuma la gannaaw bi mu ko mokkalee jekk ko waaye daf ko dégg lool yemul ci dégg gi waaye dañ ko jàngale ba tey jàpp naa ne bu dul xataayu waxtu ma ngi koy jàngale ak nag façon njàng li ma ngi koy defee xëy na du yem ak bu njëkk na ko daan defee lépp ci tolluwaay jamono am ay kilifa yu nekk fii ci réew mi ba ci suñu premier ministre bii nga xam ne mooy président Ousmane Sonko suñ oustaz Tahir bii jàngal na ko alquran tafsiran ba lu bari bu ko xamee ci alquran taxaw ci jëlaat di ko dagg di ca wax di ko firi na nga xam ne noonu la ko boroom xam-xam yu firee grâce ak oustaz Tahirou Fall mii toog tey kon di boroom xam-xam di nit koo xam ne nit ku baax nit ku ubbiku waaye nit ku laabiir ci xam-xamam waaye nit ku laabiir ci barkeem waaye nit ku laabiir ci darajaam di koo xam ne saa yoo mosee ba jëflante ak moom as ndiir dootoo bëgg a teqale ko ak moom ndax xikma bi nekk ci moom ci wàllu jëflante waaye di borom xam-xam boo xam ne di ab sëriñu daara nag di sëriñu daara di suñu baay di suñu kilifa ci daara ji xam ci luñ ci xamul man cee leeral luñ ci xamul ñun ñi ci nekk kon bu ñu ko dégloo incha allah danañ fi jëlee njariñ lu dul jeex ñu ngi jéggalu ci kaddu yi nga xam ne nur na lu gudd waaye bëggoon a indi ay leer rek lu jiitu ñu koy jox kaddu gi seen mbokk Abdoulahi Yaqin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ñu ngi tàmbalee suñu kàddu gannaaw sant borom bi julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam ziyaara ak a ñaan kilifa dëkk bi di kilifa yoon wi cheikh Mouhamadunil Muntaqa kilifa dëkk bi di kilifa yoon wi suñu sëriñ suñu kilifa cheikh Mouhamadunil Muntaqa xafidahu llahu wa raa di nuyu ak ziyaara borom kër gi sëriñ Mamor Mbàkke ci bopp njabootu sunu kilifa sunu sëriñ cheikh Mouhamadunil Muntaqa cheikh Mouhamadunil Murtada yal na yàlla yeesal yërmandeem ak ngërëmam ci ñoom
sëriñ Murtada defe naa ni sénégalais bu ne boo jàngee arab man ca dara ameel nga ko ngërëm ndax ñàkk a mus ci meññantu liggéeyam man xawma ko ci jiil bii ñu dugg ak man jànge naa fa jàngale naa fa man jànge naa fa jàngale naa fa amee naa fa diplôme nekk naa fa fi ma njëkk a liggéeyee Azhar Mboore la ak Serigne Mourtada Fall fa laa njëkk a liggéeyee fa laa tàmbalee liggéey maanaam liggéey bu rafet bu suñ boroom gërëm ay màndargaam mooy njariñ ñi law ci jaam ñi di continuer génération par génération ndax yëfi yàlla du dakk nekkul it loo xam ni day xumb ci jamono ñu di ko coow bu jamono ja jàllee kenn dootu ko gis waaye yëfi yàlla day nekk mbir moo xam ni ba abadan ndax saxug yàlla googu noonu la ay mbiram yore meloom yooyee ay mbiram daal sax te day continuer moom la sëñ Tuubaa di ñu tënkal ca Nahju mu ni dawlatul xaqi ila saa dawlatul baatil saa dawlatul baatili saa wa dawlatul xaqi ila saa maanaam dooley neen as mbir rek la waaye dooley dëgg nag ba saa taxaw day continuer di nekk yal na yàlla yeesal yërmande suñu kilifa yu baax yooyu ak li ñu liggéeyal Sénégal ba ñu man fee toog di former ka jekk-jekkal ndax bu ñu amul woon dara ci xam-xam xamuñu woon dara ci daara kon duñ fi toog di wax formation dañuy toog di wax nan la ñuy def ba mën a mënale kon bala ngaa wax waxu formation na nga wax jëkk ki liggéey bi tax nga man fee toog di wax waxi formation ndax ki ñuy formé kat am na alxuraanam ba pare am na xam-xamam ba pare waaye dañoo bëgg won ko yoon wu mu koy joxee loolu rek lañ bëgg waaye ka liggéey ba mu am xam-xam bi nag kooku nga war a njëkk a sant bala ngaa sant kii formé waaye ñu ngi gërëm tam di bég lool ci marakis yi tàmbalee juddu Touba sëriñ maam sëriñ Dia sunu mbokk moom sunu doom ndijaay lay doon ku ñuy jox mbubb lay doon sëriñ Modou Kara Diop liggéey yi mubaadaraat yi di am tey di tàmbali di am Touba suñu jëlee ñaar fukki at ci gannaaw rek ñun ñu ngi ko doon wër te amuñu man jël naa fi ay ndongo yóbbu leen Mauritanie markazu takwinil ulama pour ñu am fa ijaaza te la ko waraloon mooy yëg ni bëgg nañ formation te amuñu ko loolu sax mi ngi am ba léegi waaye at mu ne daan naa jël fukk ak juróom yóbbu leen ci markazu takwinil ulama def naa fi lu ñuy tuddee xaafilatu takwinil muallimin wër naa région Sénégal yi ñetti yoon région bu ci ne dañuy dajale sëñ daara yi takwin leen ci pédagogie ilmu nafs tarbawi ak taalimul quranil karim loolu def nañ ko ñetti at yu tegaloo te boobu ci vide lañ ko doon def ci jéem lañ ko doon def suñu demee nag ba suñuy rakk ak suñuy doom ak suñuy jarbaat indi markaz yoo xam ni wóor nañu ni ñun mënuñu koo indi jox ko yitte joo xam ni ñun wóor nañu ni mënuñu ko mu gàcceel lañ doon jéem dañuy sant yàlla kon ñi ngi saluer loolu bu baax ñi ngi saluer loolu bu baax kooku di ñëw mooy sëriñ Xaali Jaxate ñu ngi koy nuyu bu baax seede la ci kàddu yi ñu doon wax léegi ndax noo àndoon liggéey boobu ndax tabarakallah booy wax te wax ja amul seede wax ja du neex waaye moom seede la ci liñ doon wax waaw xam naa waxtu fi gàtt na liñ ci jël liñ bëgg a jëfandikoo ci waxtu wi gudd na kon il faut ñu jéem a manaatu xam naa manaatu lay jéem doon ba xaj-xajal lenn ci tënku liñ bëgg a indi ci li ñu am ci waxtu loolu incha allah dañ koy jéem thème biñ ñu waxoon mooy almadarisul quraniya tujaha at tahaddiyat al muasira école daara yi ci kanamu
ndëkkaan dëkkaan yi nga xam ni dafa dëppoo ak jamono dafa xew ci jamono. taxaddiyaat mooy li la dëkk bëre mooy li nga xam ni dala ni doo jaar ci yoon wi te tëraloo ma soo ma manul doo jaar ci yoon wi su ma la manee nag da ngay taxaw doo dem waaye soo ma manee da nga may jéggi daal di dem loolu mooy taxaddiyaat. léegi nag du nu waxtaane daara ji borom daara ji la ñuy wax ndax daara ji moom amul taxaddi daara ji amul benn problème nu borom daara ji mel rek lay mel. su borom daara ji amee formation day feeñ ci daara ji su ko ñàkkee day feeñ ci daara ji su borom daara ji gëmee li muy def day feeñ ci doxinu daara ji su ko manee da cay feeñ bu ko mënul da cay feeñ. kon wax ji du jëmmi madaaris quraaniya mais al muallimul quraan al karim kooku mooy jëmm ji nga xam ni mooy wàcc ka yéeg di mataka matadi ndax nit la mooy mat ak a matadi di wàcc ak a yéeg di jàpp ak a bàyyi di yonjax ak a sawar mais jëmmi daara ji moom ab cadre la rek bu ñuy expérimenter melokaanu ki nga xam ne moo yor daara ji. kon damay réformer la waat kon thème bi at tahaddiya al madarisul quraniya tujaha at tahaddiyat damay wax kon muallimul quran al karim tujaha at tahaddiyat al muasira pour gën a leer ci wàllu woowu. su boobaa tam taxaddiyaat wax nañ ko firi nañ ko al muasira lan moo ci indi baat boobu mooy jamono ju yàlla indi époque historique bu nekk ci jamono dafa ëndaale ay xaqaa'iqam ay réalité yooyee dafa mën a laal bépp projet bu nekk ci kanamam mu koy yokk walla mu koy wàññi te la ko cay tax lay tax nit jariñoo meññentu jamono yooyu dafay aju ci matuk ki nga xam ni moo yore projet boobe lay tax projet ba yàqu ndax xew-xewu jamono mooy matadik nit wala ñàkk comprendre nit ci loolu nga xam ni moom la ko jamono indil. kon muasara gi loolu la duggee ci thème bi. léegi nag mu am ñaari yëf dañ koy jaawale. benn bi mooy muqtadayaatu taalimi alquran alkarim benn bi mooy taxaddiyaati muallimi alquran alkarim ñaari bokkul la nag bu njëkk bi mooy li mënta ñàkk a nekk ci sëriñ daara bi bu dee jàngale alquran ak jamono ju mën a nekk ak lu mën a xew ci jamono loolu mooy muqtadayaat taalimi alquran alkarim. kon loolu boo ko dee jàngat boo enregistré woon bande bi ci jamono bii ci bis bii nga delluwaat ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam àndaatub saxaaba mu wax benn thème la war a nekk ndax loolu du évoluer loolu tam mooy jiitu moom ngay war a njëkk a waxtaane bala ngaa waxtaane taxaddiyaat ndax mbër mi la ko dëkk bëgg a bëreek moom bala nga koo waxtaane da ngay waxtaane mbër mi na muy def ba nekk mbër dëgg ndax mbër mi su matul mbër li koy tee doon mbër maanaam bu nekkul mbër moom ci bopp bala koy lijjanti. kon la jiitu mooy muqtadayaati taalimi alquran alkarim ana loolu lan moo mënta ñàkk kiy jàngale alquran lan moo mënta ñàkk fi moom jëkk soo xamee loolu teg ko fee andi taxaddiyaat yi nag taxaddiyaat yi moom yu ci bari jamono ko andi bu boobaa nga xam kii matal nan la mën a ki nga xam ne def na entraînement ya mu war a def jaar na fa mu war a jaar nan la mën a bëree bëri bi ba daan muqtadayaat kon ñaari tomb rek la ñuy waxtaan ñaari tomb rek muqtadayaatu taalim alquran alkarim ba ca des mooy taxaddiyaat almuasira li muallim alquran alkarim d'accord nañ ci noonu man nag damaa xaw a mën a tooñ dañ may joxub tem ma jaxase ko salfaañe ko tëggaatal ko sama bopp waaw ndax madaaris lañ ma waxoon man muallim laa jël lay naa nag lu waral loolu ay kon nag baax na
xam nga ñu jox la thème nga indi sa thème bopp nag tooñ la léegi lan mooy muqtadayaat muallimi alquran alkarim li nga xam ni képp koo xam ni tasadda li taalimi alquran alkarim war naa nekk fi yow bala ñu laa wax ay défi nga koy relever day fekk nga matal muqtadayaat yooyu ba noppi ba ca jëkk mooy nga am alquran bala nga koo joxe nga am alquran bala nga koo joxe salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi daa mel ne ku ne daa coupé xam naa bu ñu mayee rek waaw ñëwaat na fa alhamdulilah ngir oustaz li nga wax mën a jàll waaye am alquran dafa yomb ci suñu nopp ñun defe nañ ni boo demee ci daara ja mokkal fa alquran am nga alquran defe nañ ni boo bindeeb kaamil am nga alquran déedéet yaa ngi ci yoonu am alquran mais amagoo ko boo bindeeb kaamil yaa ngi ci yoonu am alquran waaye amagoo ko soo mokkalee yaa ngi ci yoonu am alquran mais amagoo ko ndax yonent ba muy wax waxul xayrukum man xafiza alquran loolu la wax wala waxul man xamala alqurana waxul man xafiza alquran daf ni xayrukum man taallama alquran taallum nag moo làmboo mokkal texte xam la texte ba làmboo ah buñ la nee taallama mooy xafista wa fahimta ma xafista yonent bi neewul xayrukum man xafisa alqurana wa xafazahu de xadis boobu nag suñ daara yi bëgg nañ ko lool te buñ ko wax dañuy yëkkati seen mbagg yi moom la ñu am waaye dama bëggoon ñu teey ci benn xadis bu ami charte ya dikk faneen nga jël tiitër ba sàggane charte ba lu dangereux la dafa mel ni rek aayab kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi nga yem foofu am na charte ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah yàlla nag charte bi ku ko matalul doo ci bokk walaw amana ahlul kitaabi la kaana xayran lahum lii ma leen wax jox leen ko bu ahlul kitaab defoon lii charte bi kon li ma leen jox danaa leen ko jox ñoom kon xifzul kitaab nag sunu sëriñ ba cheikhuna cheikhul xadim nee na day am ci ñeenti atam dama la koy tënkal foofu jàll nee na li ngeen di tudde mokkal du mokkal ndax moom bi muy wax ak yàlla ci téeréem bi daf ni ko xafiztu zikraka bi qalbi wa yadi wa bil lisaani maakisan bil afyadi xafiztu zikraka mokkal naa sa téere bi qalbi ci sama xol waaye mokkalu xol mooy lan ba moom mu naan qalbi yudabbiru aayan yurisul xikama nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru aayan yurisul xikama qalbi yudabbiru xol mooy ki ëpp solo ci mokkal alquran ndax alquran ci xol la wàcc nazala bihi ruuxul amin ala qalbika li takuna min almundirin bi lisaanin arabiyin mubin alquran ci xol la wàcc de mokkal ko ci xol day nangu kon day firi mu moom say yëg-yëg moom say xam-xam xol dafa boole ak yëg ak xam bi qalbi wa yadi mokkal ko ci sama loxo man koo bind mooy ilmu rasm wa bil lisaani mokkal ko ci sama làmmeñ man koo jàbbet te duma ko yàq wa mokkal gi gën a jafe nag mooy maakisan bil afyadi mooy li taqra'ahu ala nnaasi ala mukfin mooy mokkale ko say cër maanaam say cër la taxoon suñ yaay Aïcha di wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaanat xuluquhu alquran maanaam bu ngeen bëggee xam melokaanam mooy alquran la taxoon loolu mooy jëmm ji daa traduiroon alquran
kon charte bu njëkk bi mooy an takuna xaafizan li kitaabillah wal xifzu ala hadihi al anha al arbaa téye nañ ko ñaareelu charte bi maa ngi ci muqtadayaat yi attalaaxumu maa alquran man ngaa mokkal alquran jaar ak moom ci jaar-jaar bu rafet màgg nekk ci laneen alquran nekk ci laneen ñaata yoon lañ ko gis yëf yi nga xam ni day tax alquran foñ la nga sori yëf yooyu ba sax jubóog alquran nekk loo xam ni day saxte du dundeeku yëf yi tax alquran foñ la nga sori yëf yooyu itam damay delluwaat ci sëriñ bi ci même téere bi ma junje woon li muy tuaddu ila sab'i razaili saddat kulla man xurima muy yan ak yan zanbun wa kibrun wa israarun ala laibin xubbun li dunya ictimaadun lil wara nahama boo ko firee juróom-ñaar zanbun wa kibrun man bi ma koy wax am na ñu bari ñu koy répété ak man kon jarul ma cay taxaw lu yàgg ndax su ma ca taxawee buñ ko saraa waxtu wi jeex waaye dama junju ni su fekkee wax nañu muqtadayaat muallimil quran mooy mu sori yi nga xam ni sëñ bi noonu na moom gàllankooru ko mu moytu ba yooyu du ko gàllankoor te bu la dalee day nekk saddan anka maanaam lu ab ñag lay doon boo xam ni yaa ngi jàng sax alxuraan te ñag baa ngi fi nit dina jàng alxuraan tey jotewul dara ak alxuraan wala iyaazu billah muy ñaareel bi kon junj naa ko ma jàll bu ñetteel bi mooy alwiraasa ku ne daa am loo donn sëñ Moor Jóob mii daa donn baayam ma sant Jóob sëñ Moor Njaay mais donn baayam ba sant Njaay sëñ Moor Faal mais donn baayam ba sant Faal ndono ga jaar ci deret jëm ci ay moomeeli àddina ak i sañ-sañ ak i bokk waaye ndonoog alquran nag yonent lañ donn yonent te yàlla moonu donnale yonent xam nga xayrukum man taallama alqurana wa allamahu benn la waaye jàng nga tam al ulamaau warasatul anbiya al ulamaau warasatul anbiya bu ma nekkee man borom xam-xam yàlla nañu ko yàlla def nun ñëpp waruma réclamé wu ne man diw sama maam diw laa doon ndax xam-xam maanaam sama maam diw li muy mag li muy am solo tuuti na moom tuuti na lool ci représenté xam-xam mi may doon daa jaar ci xam-xam rek am ca cëram waaye nekkul source bi laa bëgg a wax source bi yonent bi lay doon yàlla nag indil ñu loolu ci waa alquran toujours damay waxtaane xale yi ni leen baatub warisa dañ ko war a seetaat ndax uurisu am na dañ leen a donnale warisu am na dañoo dëgër fit donnale seen bopp dañoo sànjaafu yëf yi waaye nag awras naa boobu moom yàlla moo la donnale summa awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibadina ila axiri al aaya urisul kitaaba warisul kitaaba yahud yëla de fa mu mujj boo jàngee aaya ba baaxul waaye awras naa nag dafa am li ñuy tuddee hamzat ziyaadatu hamza bi nga xam ne day indi jël fi'lu boo xam ni